kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne amut lu mu joxe azakay muurum koor ndax muurum koor da koy wàcc wala da koy lebi. kii waxtu génn muurum koor jot te amul lu mu ko génnee ndax day leb génne wala rek da koy wàcc. bu dee ci ngër mi dañ naan day leb bu xamee ne dana mën a fay bu amee ku ko mën a lebal tam xam ne dana mën a fay kon day leb lu tolloog li mu war a génne joxe ko. bu fekkee nag amut te it xamut yaakaarut ne dana mën a fay kon moom da koy wàcc rek da koy wàcc ci ngër mi. bu dee ci ñeneen ñëpp dañ naan nag amut fenn fu leb di ware bu mënut rek mënut da koy wàcc waaye ngir mi dañ naan nag bu dee mën naa leb te xam ne bu lebee dana mën a fay boobaa na leb. loolu tam xëy na lu yanu maanaam ndax muurum koor taxut mu doon lu diis lool te am na luñ ci jublu xëy na leb ngir joxe ko boo mënee fayit lu yanu maanaa la suñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax xadis bi wér na muy xadis bi ñu ne man nasiya wa huwa saaimun fa akala aw shariba fal yutimma sawma fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. xadis boobu mooy ku juubu ci koor na mottali kooram yàllaa ko bu dee lu mu lekk la yàllaa ko ko jox bu dee lu mu naan la yàllaa ko jox day mel ne yàllaa ko lekk loo wala yàllaa ko naan loo rek kon na mottali kooram. ku ko waxee noonu ci wolof dégg ko ci noonu ci wolof waaye xadis bu wér la ndax Buxaari yi andi na ko Muslim andi na ko ñeneen ñi des andi nañ ko itam kon wuute wuñ ci ak wéram waaye ci pirim yi lañu wuute pirim yi ci lañu wuute am na ñu ko firee ni ñëwee ci kaw gi rek te mooy ni ma ko waxee ci wolof rek ku juubu ci koor na mottali kooram yàllaa ko lekk loo bu fekkee dafa lekk bu dee dafa naan yàllaa ko naan loo am na ñu ko firee noonu ne kon yàquut koor ku juubu kooram yàquut waaye bu dee ci ngër mi dañ naan lim ci jublu mooy du ci am bàkkaar day mottali mooy day jàpp itam mooy du day mel ne ku woor li des ci bëccëg bi rek da ciy mel ne ku woor waaye nag koor gi yàqu na moom ndax ku lekk moom kooram yàqu na ndax woor mooy bañ a lekk kon bu lekkee koor gi yàqu na bañ a naan bu naanee koor gi yàqu na waaye nag na mel ne ñi woor ci li des ci bëccëg bi mooy liñ tere ku woor bu mu ko defaat ci li des ci bëccëg bi kon day mel ne daa mottali kooram waaye nag koor gi yàqu na kon da koy fay moom noonu na ko ngir ñi di firee imam Malik koor gi yàqu na dana ko fay waaye bëccëg bi day jàpp li des ci bëccëg bi day jàpp mooy day wéy mel ne ku woor liñ tere ku woor du ko defaat ci bëccëg bi waaye nag dana fay ndax koor gi moom yàqu na yàq gi da koo tayut moo tax du ci am bàkkaar moo tax it benn bis bi rek lay fay waaye nag yàqu na ñeneen nag dañ naan yàquwut dañ koo déggee noonu ne koor gi yàquwut day àggale kooram te du fay dara ndax yàquwut sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb jigéen ji nga xam ne day yëg luy tooy ci kanamam mu ne ndax tooy tooy yooyu bu génnee day war ci moom mu sangu. sangu moom li koy waral rek mooy bu dee ci luy génn ci nit lay doon mooy bu dee jigéen mu nekk mani walla mu nekk dereti mbaax walla dereti gësin dereti gësin yooyu mooy waral sangu ci jigéen ci luy génne ci moom leneen lu mën doon du waral sangu bu xamee ne mani yu la daal dana sangu
bu xamee ne dereti mbaax la wala gësin dana sangu waaye bu xamee ne du lenn ci yooyu sangu du ko war leen lu mën doon sangu du ca war Sëñ Cheikh